asalaamaaleykum mbokk yu ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen vidéo numéro 40 ci cours bi di Microsoft Office Word kon cours bi nag di seen cours bu mujj ci série de vidéo yi mi nga xam ne doon nañ ko def ci Office Word kon tey nag ñu leen di wan nan ngeen di def ba mën a am logiciel bi mooy logiciel Microsoft Office Word logiciel bi nag nekkul logiciel bu gratuit ndax société bi nga xam ne moom moo tudd Microsoft te mu defar seen système bii di Windows da ngeen ko gis ci ordinateur yu bari kon ñoom ñoo koy jaay su fekkente ni da nga ko bëgg jënd par exemple mën nga dem ci internet bi nga taper par exemple acheter Office par exemple boo taper acheter Office rek gis ne maanaam ci site Microsoft lañ lay yóbbu directement donc boo ñëwee ci site Microsoft gis nga moo ngi nii donc mi ngi jar 135 euros lay jar donc bu fekkee yor ngeen carte wala ay compte PayPal mën ngeen ko jënd en ligne donc boo xoolee fii ne la Microsoft bi donc pour PC ak pour Mac en même temps donc mën nga créer ay documents donc boo ñëwee fii plus voilà mu wan la donc yeneen information yi concernant logiciel bi donc kon société bii di Microsoft ñoom ñoo koy jaay donc 135 euros mi ngi tolloo par exemple ñu def 135 multiplié par 655 donc boo xoolee mi ngi toll ci 88 000 donc 425 francs donc loolu lay jar bu dee ci franc CFA boo ko xasee ba jënd nag yow yaa ko moom benn yoon waaye nag dafa am yeneen possibilité maanaam mooy ñi nga xam ni par exemple ay sites la yoo xam ne dañ la koy proposer gratuitement waaye ñooñu nag nekkul ñoo xam dañuy jaay waaye mooy koo xam day jënd logiciel bi ba pare après di ko partager ak ñeneen donc da nga koy amaale crack bi nga xam di nga ko mën a installer gratuitement donc lien bi mooy lien bi nga xam ne donc boo ko amee rek mën nga am logiciel bi gratuitement sur internet bi xaaral ñu copier lien bi buñ ko copier ñu dem ibbi benn onglet ñu coller ko voilà donc fii la ñuy indi nga xam ne crack Office 2016 donc mën nga cliquer ci télécharger rek bu ko defee nga daal di am logiciel bi am crack bi yëpp gratuitement donc loolu mooy li ñu leen indiloon tey pour wan leen nan ngeen di mën a def ba am kon logiciel bi nga xamante ni moom mooy Microsoft Office Word kon bi mooy cours bu mujj ci série de vidéo bi nga xam ne commencé woon nañ ko ñu def ci 40 vidéo yoo xam ne liñ ci jublu woon rek mooy képp koo xamante ni yaa ngi ñuy topp ci plateforme bi di Akan Mentor ci suñu chaîne YouTube nga mën a am possibilité maîtriser kon logiciel bi nga xam ne moom mooy logiciel Word version bi ñu doon jàngale nag version 2016 la woon waaye version bu mën a génn rek ngeen xam ne li ci yokk kon du bari ay yeneen yu bees la ñuy indi rek waaye yi ngeen jot a jàng moom du soppi ko maanaam noonu boo ko xasee ba mën rek daanaka di nga mën a kon utiliser logiciel bi gratuitement donc te doo ci am benn jafe-jafe kon noonu ñu ko defee ci Word aussi noonu lañ koy fas yéene defee ci yeneen yëpp muy Excel muy Access muy PowerPoint ak yeneen yi nga xam ne yëpp nit ñi dañu koy fal di soxla ngir gën a maîtriser informatique waaye li tax ñu koy jaaree ci langue bi di wolof nag du dara lu dul fexe ba ñi nga xam ne maanaam informatique dafa mel lu xawul accessible ci ñoom ñu fexe ñoom ñëpp ñu mën koo comprendre ci nu yomb ci ñoom daal nga xam ne duñ utiliser tubaab duñ utiliser anglais wala beneen langue waaye langue bi nga xam ne moom la ñuy làkk ci suñu réew moom la ñuy jëfandikoo ngir may leen ngeen mën a maanaam mën informatique mën jëfandikoo logiciel yi nga xam ne di ngeen koy faral di soxla te du ngeen fay kenn dara du soxla dem ci école de formation di fay du ngeen soxla dem fenn di fay te incha allah ci fan yi rek dinañ créer benn site internet bu tudd Akan Mentor bu ko defee foofu nag dootul nekk ñun rek waaye dinañ fexe ba képp koo xam ne dafa bëgg jàngale rek bu boobaa dana mën a dugal ay kuram foofu noonu di ko jàngale moo xam ndax daf koy may gratuitement wala daf koy jaay yépp rek kon dina am possibilité boobu kon ñu leen di jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen ñu topp ci logiciel bi di Word di leen jox daje kon ci beneen série incha allah saa yu ngeen ñu topp rek wala ngeen abonné ci chaîne bi di ngeen di faral di gis vidéo yi nga xam ne wala cours yi nga xam ne dinañ koy jàngale kon fii ci plateforme bi di Akan Mentor kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox daje kon ci fan yi ci seen beneen cours encore ba tey ci Akan Mentor